danaan ñogg ba ñuy wax jàmm. buñ ca waxee lu dul jàmm fam ko fekk lu mu sori sori mën naa gën a metti ci aw naqar na muy mettee ña dëkk ca biir dëkk ba ci boppam di ko fekke. moo tax bànneex bi yàlla boole ak nit ci ab dëkkam akum réewam loolu yàlla moo ñu boole ak moom moo ñu bind noonu. bànneex boobu yàlla moo ko bind ak noonu nee na ci alxuraan su fekkonte ne dafa farataal ci noonu ku am nangami at buñ ko rëyut na rey boppam loolu tiis lay doon waaye lam ko dendaleel dafa ne boobu walla ñu ne ko soo amee nangami at da ngay génn sa kër wala nga génn sa dëkk wala nga génn sa réew dem feneen nee na su ko farataaloon ci ñun ñu néewu koy def ci noonu ñoo koy nangu ñu néew su ñëwoon ko am nangami at buñ ko rëyit moom na rey boppam wala ñu génne ko ab dëkkam la muy dendaleeg rey lu diis la walaw anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ixrujuhu min diyarikum ma faaluhu illa qalilun minhum moo tax ci ay jamono kuñ mas a bëgg a teg naqar wu mu dul fàtte ba mukk dañ ko naan coppet ci dëkk ba mu dëkk yóbbu ko fu sori foo xam ne dootu gis kenn kuy waxtaane dëkk booba sax muy ak mbugalam am na luñ ci xam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci ak matam jàngale na ko ba mu ñu koy jàngal ci nit ak fa mu dëkk na muy soree ci moom mooy nekk na ci makkatal mukarrama coono bu nekk ñu teg ko ñooñam waaye la tax jéemut a jëflante ak waa dëkk ba ca biir dëkk ba daa xam ne lu fa yàqu moom la yàqu lam tànnoon suñu borom fekk ko ca mooy jóge fa dem feneen gàddaay waaye la muy dëgër lépp wan nañu ak niteem ba mu demee bay bëgg a génn fañ naan fii la Makka tàmbale dafa geesu ne ndaw dëkk bu ma bëgg buñ ma fi génne wutoon di fi lay dëkk ba faaw wallahi innaka la ahabu biqaai ilayya wa lawla anna qawmi axrajuni minka ma sakantu gayrak sëñ bu mag bi ñu ko jëlee ci yéen Jolof di ko yóbbu njaareem ba mu déggee turu njaareem xam fa mu féete ci réew mi daa wax cim xelam na ndax yàlla bu ñu rombee Tuubaa ma xool garabam ya ndaw fu ma miinoon moo tax ba ab xakim buy atte di atte ñaar ñu doon xëccoo ab xale te xale bi mënut a wax ku ne moo ko jur dana leen nañ leen ko séddale ginnaaw ñaar ngeen te muy lenn nañ ko dagg ci digg bi séddale leen ko joxoñ kenn ne ko ndax jubóo nga ci mu ne waaw mu ne ka ca des waaw da ko ne ndax jubóo nga ci mu ne waaw mu ne ko fooy féete mu ne fa féete ak bopp bi mu ne ka ca des mu ne ko nanguwuma mu ne ko yaa ko moom ndax boo ko moomee doo ko séddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ne kenn ku ci nekk war na bu xëyee tàllal tànkam mu tàlli la ko cay war mooy sant bu tàllalee tànkam mu tàlli mu jóg toog yii toog nangoo toog mu jóg taxaw yii taxaw yépp nangoo taxaw mu dem dikk waaj julli suba mu wóor ko ne tey jii dana ndéego dana añ te dana reer nee na kooku lu ko dese ci àdduna
man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiizat lahu dunya bi xadafiriha. waaye am na ñuñ lañ bëgg moo féete kaw loola te fa yonent bi nañ fa yam ku ko bëgg a weesu mën ngaa def lu ñu lay xoole ba faw. moo tax luy tax dëkk ba nga dëkk ñoŋ daf la ko war a jaral soo xamee lii boole nit akub dëkk. waxuma nag këyit rek boole ak dëkk ba këyitu kese këyitu kese kepp dana boole nit cib dëkk waaye la ca waa dëkk ba yëg mën na koo bañ a yëg moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem yu rëy ya nee na woon saabu ak njaboot yaatoo yëngu-yëngu dana am te yëngu-yëngu yooyee mënees na koo tudde li ñuy wax fitna. loolu ku yor kër bu kër ga doone yow kenn ak ka la fay wettili ba yàgg mu tàmbalee wettiliku di tàmbalee wettiliku ba mu doon ay benn benn ba néeg bu ci nekk nit dugg ca tàmbale yokku faw ñol-ñol am. waaye bu ñol-ñol amee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na nuñ ca war a def. ak njaboot gi njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jullit yëpp ak nit ñëpp ku nangu di leen leeralal bu ñol-ñol baree xool fu penku féete fu xebla féete doo ci dégg ñol-ñol séddoo leen kaamil bi doo ci dégg ñol-ñol dox jëm ca jàkka ji doo ci dégg ñol-ñol dem dox jëm màkka gi gën a xumb it du am ñol-ñol kenn ku ne daa am lu ko fa tax di dem mu fës ci yéene ëpple moroomam te du ko xëccoog moom xam na ne kuñ koy wuti ci moom daj na fépp. mu ne saa bu ñol-ñol tàmbalee am ku ñuy wax Xudayfatu ne ko waaw su boobaa man bu ma ko fekkee nu may war a def mu ne ko demal fa mbooloom jullit yi gën a fare te am njiit nga féete fa tey déglu. xadis boobu muttafaqun alayhi. lamma axbara an zamani alfitan wa kathrati duaati jahannama sa'alahu Xudayfata amma yaf'alu in adrakahu dhalik fa qaala alayhi salaatu wassalaam talzamu jamaata almuslimina wa imaamahum. kooku nga xam ne nag moom lañ fab am nos teg ci loxoom moo gën a rëy ñépp aw sas. lu ko waral mooy buñ ko gënee jegeel si nit gën koo mën a dégg mooy boroom kër boo xam ne day dégg gone guy jooy ka ko tiim yor yar ba naan tépp noppil tépp ak noppil ma mënta ànd mu ne kii jooy ko mu ñu ne doomi diwoo mu ne cel bis bu la leen xewee tam newoon ci kër ga ak bu fa nekkute ca yam faw ñu ne ko sa kër nangam xew na fa. bokk yi ana war a goro boroom kër lu mu doon gone gu mu gis mu taq suuf genn taq suuf gi sax war naa woo ka ko yilif ne ko kii di ko taxamel leen sàkkantuma muy séddale ndékki gisut kenn ñëwut war naa xam lu ko tee ñëw. moo tax bi jamono tàmbalee soppiku bopp sa bopp tàmbalee am lañu yët ku nekk ndékkeem ca biir néegam boroom kër gi moom ñu dencal ko ndékkeem bam naaj lool mu soog ubbi ñu jox ko moom kenn xanaa ak ña ko soob ña ca des nag xamut ba xam ndékk nañ wala ndékkiwul bu ñuy añ xamut añ nañ wala déet bu ñuy reer noona ñoqal yi dox ci diggante bi it léeg-léeg ñu bakar feggul ko tegal ko ne mu defe ne moo ca nekk. loolu nag bu ma ko tënkee ci ak kër noonu la ab dëkk di doxe fu njaboot gi nekk it dañu la war di nemmiku di xam ci lu ñuy yendoo ak lu ñuy fanaane su guddee bala moo fatu bu jëkkoon boroom kër moo daan tëj buntu kër bi te mooy dëkk it fësas ci buntu ba lu yëngu mu yëg ko
balaa dara jàll ci njaboot gi jaar ci kawam waaye léegi lu xew day sancal fii kii